asalaamaaleykum mbokki internet yu touba.net ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ngi taxaw ak nag Baye Serigne Lo mu nekk kenn ci jëwriñ yi fii ci kër Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Fallou Baye Serigne Lo maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ok ñoo ngi lay ziar bu baax a baax suñu Moustapha te di la jox sa wàccuwaay te di la dalal ak jàmm tey sant yàlla bu baax a baax a baax ci xew-xew bu rëy bi nga xam ne ndamal lislaam la waaye ndamal yoonu murid la ndax suñu kilifa gii nga xam ne moom la ñu am muy Cheikh Mamadou Bassir wax dëgg yàlla ku ñuy puukarewoo la waaye ku ñuy ndamoo la ci gépp wet nag ku mu rànke woon kilifa benn yoon ndax yëpp doxin woo xam nañ ne kilifa nga koy doxee rek Cheikh Mamadou Bassir mi ngi koy doxee ci taxawu daara alxuraan yi ci taxawu liggéeyal Serigne Touba ci jàkkee ak jumaa yi ak ci dimbali sax néew doole yi kon Cheikh Mamadou Bassir moom dana koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ndax wax dëgg yàlla suñu sag la ñun ñi nga xam ne ñoo ko topp te ay taalibe rek topp gin ko topp rëcc wuñ ko benn yoon waaw ndax bépp barab boo xam ne rek dem na fa def na fa daara def na fa jumaa waaye bàyyi na fa ay jëriñ yoo xam ne liggéeyal Serigne Touba rek dañ fa bàyyi te loolu lépp mënoon na ko caa bañ a fekk mënoon naa doxee ne nen te dara du ko ca fekk kon dañuy sant yàlla bu baax a baax saa soo xamee ne buñ siggee rek yem bi suñu kilifa mu nekk ci yoon yi dañuy sawar lool ci ànd ak moom ci liggéeyal Serigne Touba di ko ñaan suñu borom yàggal ko lool seen kii bii seen télé bii di ñaan suñu borom defal leen ci ndam ak wér ak tawfeex ndax yéen a ngi yaatal liggéey yi waaye yéen a ngi wane liggéeyal Serigne Touba ndax liggéey kat dana toll foofu des na ko wane ngir ñenn ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéeyal Serigne Touba ci amuñu yoon wala gis ñu fu ñu mën a jaar ñoo xam fu ñu mën a jaar ba aw foofu waaye ñun ñii kat suñu bunt ci kër Serigne bi Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ibnu Serigne Fallou Bassir ibnu Serigne Bassir ibnu Serigne Touba wax dëgg yàlla nit la koo xam ne foo ko joxe sa liggéey ci Serigne Touba rek kenn nattable ni Serigne Touba dina ci def kon dañ koy ñaan mu yàgg bu moo téwee yéen ñaan ñi fi moom dafa leen taw ak ndam ak liggéey ci barke Serigne Touba jërë ngeen ñu ngi santaat bu baax a baax a baax ñu ngi santaat bu baax a baax a baax jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey waaye li ñuy gën a sant ak mbégte mi ñu gën a amati ci liggéey bi mooy suñu rakk yu baax yi nga xam ne ñoom lañu taxawal ku mel ne Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne moom la Serigne Fallou dénk ko imam bi jiital ko ci imam bi nga xam ne mooy imam bi wax dëgg yàlla waxuñu am njàngam waxuñu melokaanam waaye taxaw bi muy taxawee ci kër gi rek doy na sëkk wax dëgg yàlla kon moom dañ koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram ndax wax dëgg yàlla bu yàlla dogal mu mel na leen ñoo xam ne ñi xëy na lu ñuy ñaawlu la wala luñ sib la su boobaa suñu gàccal waaye kon su melee ni mu mel duñ ko ndamoo waaye daan ci sant yàlla bu baax a baax a baax ndax mu meloon neen rek muy suñu gàccal kon alhamdulilah ñu ngi koy ñaanal suñu borom oyofal yan bi lool ba li nga xam ne yaakaar gi am ci moom te li nga xam ne kilifa yu mat kilifa ñoo seet ba gis ne loolu day xëy na mën na ko taxawee ñu féetalewu ko ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko ci ndam ndax ndam lu rëy nag boo xam ne moom ndam la ci am faw lépp loo xam ne gàllankoor la ci rek suñu borom fonk ko ba di ci gis dara ci barke Sëriñ Touba di siyaare suñu ak yi si amoon Moustapha ñu tuddee suñu Cheikh Bassir waaye moom dañu koy sant mooy ànd gi muy ànd ak suñu kilifa di ñu ko taxawul ko lépp ndax taxawu suñu kilifa gi ñun ñëpp la waroon kon bu yàlla dogalee moom ñun mu bàyyi ay yitteem toppal ñu suñu kilifa gi toppal ñu ay bëgg-bëgg nañ ko ci santal di ko ci ñaanal bu baax a baax ndax fii nu nekk fee mënoon nañoo nekk fee te moom taxawaay bi ko war na ginnaaw nag moo ñu fa nekk te mata ko sëkk dañ ci sant yàlla moom te di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéeral ko moom ak kilifa bi nga xam ne moom lay àndal muy Serigne Khadim Gadiaga moom lépp rek moom la waaw lépp rek moom la ndax bu ñu taxawu wutoon wala comme ñu waroon jaarale wuñu fa kon diis am genn tamit ci ñun ba di ñu féetaloo fenn kon ñu ngi koy sant bu baax moom Serigne Khadim Gadiaga di ko ñaanal li nga xam ne noonu lay taxawoo waa kër Serigne Touba yi ma ne fenn waaye waa kër Serigne Touba yi ñu leen taxawoo saa su ne sama borom di gën di leeral am xelam waaye di ko gën di kàttanal te yokk aw fanam ba lépp lu mu ci bëgg rek mu kàttan na ko ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax